ilaha illallah la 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 ilaha illallah auzubillah bismillah inna waliyallah barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina ñu ngi siyaar mbokki julli di mbokki taalibe rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a taamu seen YouTube bi di Marakhib TV tey nag fi ñi ngi fii ci Oculaire ci diwaanu Ndar ànd fekk waa Touba Ndar Fall ak kuréel gu ñuy wax man mi di kër def te yàlla tax li sabab daje bi nag mooy màggal ñaar fukki fanu koor gi ñaar fukki fanu koor moom ku ko wax maam Cheikh Ibrahima Fall ak borom Touba ndax le Cheikh Moussa ko doon wax naan ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibrahima moo rëy pexe moom nag la ñuy xencu bëgguk maam Cheikh Ibrahima Fall dàq ko rek ngir di ko roy ci liggéeyu borom Touba bi nga xam ni am na soññee am na woote waaye amul soññee kuréel gii nag di Touba Ndar Fall di ay gone yoo xam ni seenug bëgg ak seenug yëngu yëpp mooy roy ak dund maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina ci roy googu nag ci la ñu taxawalee maam mbir mi muy weeru koor wu jot ak yeneen i xew-xew ñu ci maanaam amal ay bis yoo xam ne dañ ciy joxe ay ndogu waaye nag buñ demee ba ci ñaar fukki fan bi dañ koy jëmmal ci jëmmal googu nag moo sabab maam daje bi tey di ñaan yàlla ak sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan lépp loo nga xam ne moom la sa maam Cheikh waxoon ca ndogo ya ndax neewoon na ku ci def dërëm mu dox sa digg ak sawara te daana bàyyi ba tàkkusaan jot waaw heure yi tembe rek mu dem fa saxaar wa di jëm ni doom sama ndogu yi de maanaam bu nit feebaroon ba nu génn ci moom xel bu ko saxaar si duggee sunu borom dana dogal ci moom wér kon nag nagam saxaar sa mooy def noonu asuma ak ndogu yéen fiy togg di ñaan suñu borom lépp loo xam ni moom ñaanoon na ko ci suñu borom ci liggéey boobu nga xam ne moom la doon amal di ko liggéeyal borom Touba ñu dajeeg tawfeex yooyu te suñu borom wasaare ko ci àdduna gi yëpp di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi ba naal yi mu naal di ko liggéeyal maam ja borom Touba Khadim Rasoul suñu borom dëpp ko doole ak kattan te nu yàgg ko ànd ak moom noonu lañ koy ñaanal it suñu Cheikh Jëmb Fall moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér te nu yàgg ànd ak moom liggéey bi. ñu ngi fii nag ak waa Xulu Café taxaw ak jëwriñ Khadim mi nga xam ne moom moo yor wàllu café gi bañ tàmbalee koor gi ba léegi suñu Khadim ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waaye di la siyaar bu baax a baax ci bis bi. waaw café gi moom ñu ngi siy sant bu wér ndax biñ ko commencé ba léegi ñu ngi siy am tawféex di si jéem a sàkku ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall waaw comme ni nga ko waxee rek jéem a sàkku ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall ñun ñëpp daanaka moom la ñuy sàkku ci liggéey bi maam léegi lu sabab bis bii ñuy taxawal ndax dañoo gis ni maanaam ñaar fukki fan ci weeru koor moom bu ñu ko waxee rek dañuy wax diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak borom Touba yéen ci lan maam ngeen inspiré wu maanaam ba mën a taxawal bis bu mel nii. waaw bis bi moom dañu jàpp ni képp kuy Baye Fall bis bi mooy sa bisu ngént maam bis bii nii la Baye Fall am cër kon saa yu jotee dañ siy jéem a nekk ba ngir mën yaakaar na ni daan si daje ngërëmal maam ndax mooy lépp si ñun ndax bis bu maam yees lu maam bis boobu noonu duñu wuteeg beneen bis waaw ndax bis boobu moom mooy suñu lépp macha allah. waaw jërëjëf sëñ Khadim comme ni nga ko waxee rek maanaam bis bu nga xam ne maanaam moom la sa maam Cheikh defee léppam ci borom Touba Baye Fall du ko yemale ak benn bis. ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan it maam lépp lu ngeen jublu ci liggéey bi suñu borom dogal ngeen daje ci ngërëmam te mu yaatu fépp rek barke maam Cheikh Ibrahima Fall. waaye ñuy taxawaat ak beneen jëriñ Cheikh Oumar ñu ngi lay siyaar bu baax di la nuyu di la jox sa wàccuwaay maam di la laaj maanaam lan nga ñuy wax ci bis bi daal. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jéggalu ñëpp di ñaan seen Muntaxa bi fi nekkal sa Serigne Touba mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. di ñaanal Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu di ànd ak wér di ñaanal kulli jëwrin bi nga xamante yaa nekk ci Ndar Fall rek di ñaanal saa borom guddal saa fan waaw xanaa di wax ni xanaa di ànd ak mbégte rek ndaxte ñun moom wax dëgg fa yàlla waaw ñun saa maam Cheikh Fall rek lan am te moo na gënal lépp lu ñu am ci àddina moo tax ñaar fukki fan ci weeru koor yi bu ñëwee nga xamante ne mooy ngénte Baye Fall ci leneen ngéntaatal suñu bopp gën a yeesalaat suñu njëbal si moom
waaw di ñaan rek lépp li nga xamante ni rek def nañ ko ci bés bi di sàkku ngërëmal sa maam Cheikh Rafal ñu amee ko ni nga ko xamee ne moo ko bëggee ndax dëgg fa yàlla moom sant nan bu baax a baax a baax a baax te dir bañ si duggee ci yoonu Baye Fall ba léegi rëccuwuñu ko te ñeew na suñu benn morom ñu ngi sant nag bu baax a baax bëggoon na nag bis bi mu rawee comme ni nga ko bëggee woon xanaa di ñaan rek ba yeneen at yi di ñëw ñu ci kàttanu sa maam Cheikh Rafal ba lépp li nga xam ne bëgg nañ ko rek mu weesu ci année bi ren bi xanaa di santaat bu baax rek di ñaanal Cheikh si Jëmm Fall mu yàgg fi loolu ànd ak wér ak njabooti sa maam Cheikh Rafal di tubalaat baax nag ci kàddu yi. waaw jërëjëf Serigne Cheikh yàlla na ñu ci daje ngërëmal borom Touba comme ni nga ko waxee rek waaw sàkku ngërëm mooy lépp rek ndax sa maam Cheikh daana wax ni bu ngeen xëyatee seen dërëm bi dee leen ko sàkkoo ngërëm bu saa borom dogalee ngeen di ay gone di maanaam di xencu ak dàkk bëggu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lay tawféex la ñi ñaan suñu borom gën leen a kàttanal gën leen a dooleel ba saa bu ñëw rek raw la weesu barke maam Cheikh Ibrahima. la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. noo ngi leen di siyaaraat comme niñ ko defee woon léegi rek ci ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu café gi siyaar fa góor yàlla yi laajoon leen maanaam nan leen yore woon mbir yi ba ñu yegg si fii tey ci bisu ñaar fukki fan yi nga xam ni saa bu duggee ci koor gi ba mu jot rek dañ koy jëmmal nii di ci dàkk bëggu ak ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina léegi nag ñu ngi fii ci soxna yi nga xam ne ñoo yor wàllu ndogu yi ñu toog ak kenn ci ñoom ñu koy wax soxna Ndeye Ndiaye Fall moo nga xam ni ñëpp nee nañ ba mbir yi tàmbalee ba léegi ku ci jàmbaare la ku ci jàpp la ñu koy ñaanal mu daje seen ngërëmal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul soxna Ndeye Ndiaye ñoo ngi lay nuyu di la siyaar. ñu ngi leen di fay bu baax di leen delloo ziar di leen sant ci teewaay bi ngeen teew fii nii ci Touba Ndar Fall di leen wax ni waaw ñun moom lépp maam Cheikh Ibrahima Fall dong ñu ñor te lépp luñ ciy liggéey tamit dañ ciy dem ba jeex tàkk rek amuñu ci dellu ginnaaw amuñu ci reculer amuñu ci dara dañ ciy dem ci moom ba jeex ci tàkk ñun nag ñu ngi nii rek koor gi bi mu tàmbalee ba tey ci ñaar fukki fan yi boobu ba tey ñu ngi defar ay xéewal di ko jox mbokku taalibe yi ak képp ku nga xamante ni yàlla boole na la ci rek ba tey ñu yegg si fii nii tey ci ñaar fukki fan yi gën a yaatal ndogu yi defar ay ndogu bëgg kaa jox ñi nga xamante ni si ne ñoo ko yelloo ndax maam Cheikh Ibrahima Fall amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ndax ban tàmbalee ba léegi amul bis bu ñuy xëy rek dara manqué ci loolu moom tey ñu ngi koy santee Cheikh Ibrahima bu wér a wér a wér di ñaan yàlla tamit taxawaay bi yàgg fi lool yàlla defal ñu kàttan ak doole may ñu xéewal ak gudd fan ak wér guñ koy taxawalee saa su ne ba ñuy tëral ay nag ak ay gileem loolu moom bu soobee yàlla incha allah am nañ ci yaakaar te am nañ ci yaqini Cheikh Ibrahima dinañ ko may bu baax a baax ndax amaana tey ñaar fukki fan yi benn cafetière bu ndaw lañ tàmbale woon ci café gi benn café gu ñaar fukk tey ñuy dem ba chaque jour mën nañ seeg ay 5 kilos ba tey nii ñaar fukki fan yi ñu def tey ndogu yi yëpp xéewal yi yëpp ay jëmmi mburu ñoom pombiteer soos bi ngi nii tàndarma yeeg yëpp a ngi fi macha allah vermicelle yaa ngi ci suuf ci soxna yu mag yi yaay daara yi kon daal ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñaanal kilifa kër gi tamit ndax bu ñu yegsee fii tey jëmmam la ak sunu yaay yi nekk ci biir kër gi sunu yegsee fii tey amaana ñoo nu dooleel ndax bu ñu ñëwoon tey nekk gane si àdduna ñu nekk ci leneen ñuy dégg mbir mi te duñ ci tàbbi duñu neex kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ñëpp ñu yàgg fi rawatina Baye Cheikh Mbacke Fall yàlla dëgëral taxawaayam yàggal ko fi may ko gudd fan ak wér ak mbooleem képp rek ku ci yàlla boole. La
ilaha illallah la ilaha illallah waaw bayubar abrama la ilaha illallah la ilaha illallah bayubar bayubar ya gawala la ilaha la ilaha illallah waa Touba Ndar Fall di màggal ñaar fukki guddi koor gi nga xam ni du tey rek ba ñu tàmbalee koor gi ba léegi ñu ngi ci ñëw ba ci ñaar fukki guddi nag bëgg koo jëmbal ngir roy ci sama maam Cheikh Ibrahima Fall na nga xam ne noonu la jotee woon ndigal li ci borom Touba ci koor gi lépp rek ñu koy roy ak di dàkk bëggam ñu defaroon waajaloon ay xéwal nag ñëw indil ko Serigne Amidou Mbacke mi nga xam ni ibnu Cheikh Mouhamadou Moutada ibnu borom Touba am ni moo féete fii ci Ndar di imaamu jumaay murid ji nu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi mu naal di ko liggéeyal maam jëf fii ci diwaanu Ndar sunu borom dëpp ko doole ak kattan ba ni ma ko bëggee mu amee ko noona noonu lañ koy ñaanalee sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi borom Touba moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak sëñ Cheikh Jëmb Fall di ko siyaar balay sa di la wax ni kuréel gi nga xam ne ñooy waa Touba Ndar Fall di ay gone rek ñoo amoonu bëgg rek di roy maam Cheikh Ibrahima Fall ci na mu daa doxeek sa maam ju tedd ja ñoom noonu rek lañu bëgg di ko doxi sa jëmu ji te la fi newoon moo fi ne ba léegi jógu fi waaw ku ko sàkkoo nañ ko naka mag ñi daan sàkkoo rek nga amee ko noona balay sa noo ngi la koy ñaan nga defal nu ko ba saa su ne muy gën a yokk lu nu mën ren déwén ñu mën lu ko raw ndax yaa fi sunu borom Touba te gën a jege gën a yey waaw xëy na dañuy ay gone rek amuk bëgg rek xëy na sax mën na ni doole gi tollagul noonu waaye dañu bëgg rek te ku bëgg moom loo jëm di nga ko mën ñu ngi ñaan noonu nga xam ni sa am Cheikh Fall noonu daa doxeek sa maam ju tedd ja ndem mënuñu ko sax nuy jéem di topp ca lool rek te ànd koog yow ba faw rek Mbàkke la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér yàlla na sunu borom dëpp la doole ak kattan ndax sunu sag nga ñun waa Ndar yëpp waaw sunu sag nga ñun waa Ndar yëpp ni nga taxawoo jumaay borom Touba ji ak liggéey Serigne Touba bi fii ci Ndar sunu sag nga sa yàgg fi nag sunu tawféex la ñun ñëpp ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér ñu yàgg la fee fekk yàgg laa jébal xéewal yi nga xam ne day dem ba doon ay ndabi ndab bi nee mu ngi sant mbooloo mi yëpp ci jéego yi ñu fi ñëwee ak xéewal yi ñu waajal indi ko fi te yàlla rek tax sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooloo mi bu baax a baax di leen gërëm di ñaan jëf ji yàlla na ko sunu borom nangu te yàlla def ko muy lu sax lu barkel nee na nii lii jëf ji jëpp ci teraangay lislaam la bokk nee na weer wu tedd wii di weeru koor nee na ñuy toppatoo ay teraanga di ko yóbbul nit ñi nee na loolu maam tiyaaba ji ci nekk suñu borom rek a xam ni mu toll sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooloo mu baax di leen gërëm nee na lii nag di aada ju yàgg ci yoonu murid itam nee na foo dem ci kër Sëñ Tuubaa yi rek fépp ci àdduna lii moo fay am nee na kon bu ngeen ko defee ci kër Sëñ Tuubaa gi nee na mi ngi sant mbooloo bu baax di leen gërëm bu baax di feeñalaat suñu mbégte ci jëf ji bu baax jërë ngeen jëf
سكته لأنه قد ساقني لوطن بي نفى ما قني وقادني إليه بتعلي من بعد ما هزب بتخلي وجرني في عيل الحلوم والفوز بالحمل بالمحلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمراد اقتدى في شر والجهر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى سفيه وآله وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا محين حناية منك إلي لتعين فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد شرواك فجدت لي اليوم بخير منني وخدتني إلى اختفاء سنني من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في سرق القناس وكدت للأمداه والإطراء أزد في تأليف والإخراء وفي تعلم وفي تعليم وفي استغال بهدى المعلوم فقلت ذا سكر وذا توسل بالمصطفى سفي عين رسلي وببنيه وبناته محا ليسفوا في سريعا نجمعا يا بر يا غفور يا عليم إني خمر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول يا مالكي يا خالق الأنام أمد هواي خليلا منامي يا خالقي يا كامل الصفات لك استكيت كسرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركونا وأن أطيعك بنهج المصطفى سنته البيداء يا من اصطفى يا غافر الذنوب يا خريب إني عبيد ها هنا قريب لي هب ذاك والإخوان جميع سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا دعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير الخصم في المقاسم ولي سوي الدين بجاه القاسم وليكفا ليل الهوى البهيما بعرمة المحبوب إبراهيم وليسق خير حلال طيب وخير جيران بعق طيب وزفني في باطن وظاهر وارحم بي الخلق بعق طاهر ورقني ترقية قفية ببنته رقية الصفية وقي عزايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى القيامة ولي يجر ربي بحسن الخاتمة هنا وفي قد بجاه فاطمة صل على أبي والآل وصحبه وليستجب سؤالي وكنني سي واحمني من الضرر ونجني من احترار وخرر ونجني ربي وأهل داري هنا وفي قد من الأقدار ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خبر البلاد ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خبر البلاد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
njaboot dafa am lu ci yàlla digle mooy boo leen amee nga teg leen ci yoon yar leen jàngal leen yee leen loolu nag kenn umpalewul ni ku taxaw ci ëtt bi rek xam ni ku sonn ci njabootam la ndax borom bi mi ngi wax ci alquran yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun mu ni yéen ñi gëm yàlla bu leen taqoo seeni doom ak seeni alal ba fàtte yàlla mu ni képp ku def loolu gaa yooyu de bokk nañ ci ñi perte ña wax na faneen qu anfusakum wa ahlikum naara na ngeen fegal seen bopp safara te fegal ko seenu njaboot na ngay fegale sa bopp safara nag di ko fegal sa njaboot mooy nii rek teg leen ci yoon teg leen ci siraatal mustaqim wal leen nan lañ liggéeyal ku tedd ki te loolu ku ñëw ci ëtt bi xam ni moom bay na ci waaram ba mu mat kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi di ñaanal tout tànk it suñu borom dal leen kàttan ak wér ba lépp loo xam ne yéene nañ ko suñu borom defal leen ci lu kawe njort. gu taalibe yi comme niñ ko gisee sa suba ba léegi ñu ànd koog waa daara Touba Ndar Fall ci ñaar fukki fan yi ñu doon màggal fii ci diwaanu Oculaire ci Ndar sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax niñ ko gisee mooy ànd nañoo mbokk taalibe yi nga xam ñoo nekkoon ci wàllu café gi ak soxna yi nga xam ne ñoo seeroon wàllu xéwal gi ni mu yaatoo ak kilifa yi ñu ko jébbal ku ci mel ne Sëñ Amidou Mbacke moom Cheikh Mamadou Moutala xam ni moo fi teewal borom Touba nu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene yi mu am ci Ndar gi di fi liggéeyal maam ja borom Touba Xaadimu Rasuul sunu borom dëpp ko doole ak ko kattan sant nañ bu baax a baax a baax a baax Sëñ Cheikh loolee nga xamoon jëfoon na ko ci bis bi ba tey mu yegg fii ba fu ne ñaar fukki fanu koor xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall barke boobu yàlla na wàcc ci ñun ñëpp rek ak ci àdduna yëpp ñaane sëñ Mamadou Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mbokk taalibe yëpp di dellu nag di beral loxo di gërëm ñi nga xam ni ñoo jàpp ci bis bi ba mu yegg fii tey ñi nga xam ni def nañ ci seen xéwal ak ñi amoon yéen ak ñëpp rek xam ni bis bi ñu bari ban ko yëgee rek dañuy yëkkati seen xéwal yu bari def ci ba mu mën a jàppande nii noo ngi sant bu baax it suñu kilifa yi nga xam ne ñoo mujjee wax léegi rek di leen ñaanal ñoom it ñu yàgg fi ndax ñoo ñu dooleel ba lii lépp mën a am di santaat bu baax a baax a baax a baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baayul Muridiina di sant it suñu bun ci moom muy Cheikh Mamadou Moustapha Fall alayhi salaatu wasalaam di koy di ñaan suñu borom barkeem wàcc si ñun ñëpp di wax wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf